La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafu xawli. mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi seetaan Al Moukhtar TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di leen balu xaq bu baax te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmmi àddina ak jàmmi laaxira yal nañ ko yàlla boole defal ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. delsi nañ nag fii ci télévision bu mag bi indil leen émission bu am solo boo xam ne émission bi mën naa ko wax ne démb la ak tey waaye nag waajal gàmmu ndax suñu nee gàmmu rek xel yëpp dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ñëpp di gàmmul ndax moom rek moo yeyoo gàmm. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag juddoom bu tedd ba la waa réew mi ak waa àdduna bi yëpp di def at mu nekk su dellusee ñu dajaloo fii ci réew mi ak bitim réew ak fépp fu ab jullit nekk di màggal guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. tey nag ñu ñëw fii ci ngumba bu ñu nee ngumba wax nag kër Cheikh Makhtar Diop. Cheikh Makhtar Diop di sang bu tedd boo xam ni mi ngi fii ci ngumba di jàmbaar joo xam ni jàmbaari lislaam la waaye di jàmbaar ci tarixa bii ñuy wax tarixa qadriya. yàlla dogal tey ñu ñëw nag ci jëwrinam bi nga xam ni mooy sunu baay Cheikh Abdou Mboup dëkk Caaroy waaye ñuy defee émission bi nag fii ci Caaroy waaye nag Caaroy gii moo taxawaayu Daaru Diop ndax lii nu fas yéene waxtaane lépp rek day ëmb kër gi waaye ëmb dund maam Cheikh Makhtar Diop waaye ëmb dund Cheikh Mahfou Diop mi nga xam ne mooy doomam ak njaboot gi mu baaxoo yëpp jur leen. yàlla dogal nag tey jii ñu war a waxtaane nag góor gu tedd googu di Cheikh Makhtar Diop waaye waxtaane itam naka la ñu daan gàmmoo ci ngumba géewul ci njabootu kër Cheikh Makhtar. ñu dal nag sunu baay Abdou Mboup xam naa dañu koy bàyyee kaddu gi baay Abdou ñu ngi lay nuyu ci émission bu mag bii nga xam ne démb la ak tey war a dajale rek mag ñi nga xam ne ñoom ñoo baax woon daan dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye daan taxaw a gàmm di guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ginnaaw bu ñu la nuyee baay Abdou asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullah. yéen samay doom samay mbokki taalibe ngeen ñëw fi pour waxtaane kër Cheikh Makhtar Diop muy lu ma sawar lool alhamdulilah rabbil alamina. yàlla moo nu baaxee ci ndimbal suñu waajur Sakor Mbuub turam di Saliou Mbuub nu ferum soow rek mu jël nu jox Cheikh Makhtar Diop ci ngumba yàlla dimbale nañu ci ndigalam loolu nu wéy ba ban fa jógee ba tey jii delluwaatoon suñu kër Baay fanaan fa ngir ndigalam ñu nekk ci loxo Cheikh Makhtar mu yar nu yarub lislaam bi alhamdulilah rabbil alamina. ñu nekk fa la ñu nekk mu defal na lu mu nu defal nu sant yàlla bu baax ñeewunu kenn alhamdulilah rabbil alamina. lan nu tollool ci alxuraan yàlla def na ko ci nun jàng alxuraan kasaalika tagg sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kasaalika lii la nu yare loolu la nu xam loolu mooy sunu dund mooy sunu lépp waaw. tabarakallahu baay Abdou ni nga ko waxee tey ni ñu ko waxee di émission bi nga xam ne mooy démb ak tey ñu ñëw ngumba war a waxtaane maam Cheikh Makhtar Diop. baay Abdou boo ñu bëggee dikkal tuuti ci Cheikh Makhtar ci wàllu dundam ba li ko jotale ci gàmm lan nga ñu gën a mën a leeral ci dund gi nga bokk ak moom dund kook moom ci ay melokaanam ak ay jukkoom. alhamdulilah rabbil alamina. ba tey loolu li ma la ci mën a wax mooy moo nu yar ci lislaam moo nu yar ci tagg yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax moom dundam lépp ci lim nu jàngal tudd yàlla tagg yonent bi jàng alxuraan lu nu jàngal xamuñu lu leen defuñu lu leen. bi nga xamee ne bi alhamdulilah rabbil alamina gàmm jot na ci njëlbéen ga ci sunu fekkee kër Cheikh Aliou Seck lañ daan gàmm ji di ànd ak moom ak taalibeem yëpp no ànd gàmm ji kër Cheikh Aliou Nguraan ñu nekk ca di ko def ay at jàpp ma limba waaye ay at ànd na ak moom muy gàmm ji Nguraan
ñu toog bay jëmi jamono Cheikh Alioune Seck ne ko Cheikh Makhtar mu ne ko Seck mu ne ko yow kat Cheikh Makhtar léegi at yi nga am ak mbooloo mi nga am ku ko am ku ne war ngaa mën a gàmmoo sa kër léegi jox naa la ndigal del gàmmoo sa kër moo waral ni gàmmoo ngumba waaye lu ko jiitu nguraan lañ doon gàmmoo bi alhamdulilah rabbil alamin nuy gàmmoo ko Cheikh Makhtar gàmmoo Cheikh Makhtar nag gàmmoo ga lépp ñetti plan la woon mooy Cheikh Makhtar bu ñu xëyee defar gàtt yi dalal gan ñi ñu dugg ci tànt bi premier taxawaayam mooy dañuy wax xamal kan mooy yàlla ak lu mu digle ak lu mu santaane ak lu mu tere bu ca noppee dugg ci manaaxibit Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fajar di jot mu dugg ci saaba ya dégg maam ñaanal mbooloom ñu tàggali ko lii mooy suñu dund ca yooyu jamono it nu leen xamoon mooy ñetti tabala lañ daan tëgg xam naa Baye Abdou bala ñuy ñëw ci façon bi ngeen daan gàmmoo waaye ni nga ko waxee Cheikh Makhtar Diop nguraan la daan gàmmoo jamono di dox ba mu nekk ak góor gu tedd googu di maam Cheikh Aline mu jox ko ndigalal mu toog kon gàmmu gi wane na ni dafa am ndigal ndax ci réew mi nit dañoo baaxoo am ndigal ci def bis kon maam Cheikh Makhtar Diop dafa am ndigal ci di taxawal guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci kër waaye ci biir kër ga daan ko ànd ak yéen ñuy façon bi ñu daan taggee yonent bi kon ñoom naka lañ daan gàmmoo mooy bu ñu xëyee dañuy jàng alxuraan ba ngoon ñu fanaani tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci guddi gi loolu moo daan facette bi ñu daan gàmmoo wala ban façon lañ ko daan gàmmoo ñoom bu ñu masaan tàmbali ñun taalibe yi dañuy dajaloo booba tabala yi ñett lay doon ñetti tabala waaw jëyle ak ñaari mbalax benn galen lañ daan tëgg benn galen alhamdulilah rabbil alamin mus ñu ko bàyyi diiroog man la ma fa nekk falaa ko jële bi ma ñëwee fii li ma fi yor daayir lépp ñetti tabala benn tëgg benn galen lii lañu baaxoo daan fa def waaye fukki tabala ak nangam loolu xamu na ko woon te it man musuma ko nangu bu xewee jamono ko indi waaye man musuma ko nangu te neexuma ndax yaroowuma ko xawuma ko ndax daanañu tëgg di jàng di tudd yàlla kii tëgg benn galen waaye Cheikh Makhtar wax ni cay da xam kii tëgg tabala ji de su fekkente ni bii kii tudd baatub laa ilaha illallah moom mi tëgg tabala ji jublu na ci di wax Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu day dégg moom mooy baaxu tabala maanaam lu ci woy kii tudd yàlla am dana ko ci am kii tudd yàlla ki koy tëggal di galenam di tontu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah loolu la ñu xamoon loolu ngeen xamoon démb loolu lañ doon doxal ba fii nu nekk su ma ci amee maye ndigal loolu laa santaane dégg maam ku def leneen tampi pour yow tabarakallahu gis nga ko noonu mu ko waxee ni nga xam ne noonu la ñu daan cosaanoo ci wàllu gàmm waaw mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd yàlla tagg yonent bi alayhi salaatu salaam daan ko def nag ci facette bi nga xam ne noonu la ko mag ñi bëggee woon waaye tey Baye Abdou boo xoolee fi jamono toll ak ni nga xam ne ni la njàng mi changé est-ce que wuute na am na ci seen diggante yéen ni ngeen ko doon defee ak jamono ji toll ni ko xam ndaw ñi di defee wuute bi ka am na lool te feeñ na it ñëpp xam nañ ko mënuñu ko tudde po waaye nag li nga xamee ne moo ko sos buñ ko soppee ba léegi xameetuñu dégg maam sawar gi ak gàmmo gi ndax dëgg yàlla xamatuñu li mu doon waaw ndax léegi fukki tabala dégg maam kenn ku ne di tëggi ne la neex loolu dañ koy tudde tabala waaye du tabala noonu ñetti tabala lañu xamoon benn galen baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li leenu yaroo kër Cheikh Makhtar moom la ñu xam ba tey man loolu mooy moom laa joxe ndigal waaw sama tabala yu mag yaa ngi nii xale yi sax laalatuñ ba léegi ndax dégg maam liñ ci bëgg mënuñu ko ci tëgg liñ ci bëgg a tëgg mënuñu ko ci tëgg waaw ba tax na kon alhamdulilah rabbil alamina ci leenu yaru ci leenu màgg daal loolu noonu xam dëgg la waaw xam naa Baye Abdou nga dikkal ñu tuuti rek ci Cheikh Makhtar ak tarbiya bi nga xam ne moom la daan def yéen bi ngeen fa nekkee nga xam ne am na ay mag yu ngeen bokkoon nekkal ci kër gi Cheikh Makhtar daan leen tarbiya
ci ban facette la woon tarbiya bi daan am ndax dañu gis ne ba léegi barke boobu dis na ci yéen ci seen bind ci seen taxawaay ci seen melokaan tarbiya boobu nga xam ne noonu la góor gi daan tarbiya nan la tarbiya boobu. tarbiya gi day mooy di jaamu yàlla comme ni mu waree. di liggéey ci tool ya ak tokkër ya. dégg nga maam bu nu wàccee nekk ci tur yàlla wi rek. lii rek moo doon sun tarbiya. tudd yàlla tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng alxuraan. lii rek moo doon sun tarbiya. ci la nu yaru ci la nu màgg moom it la nu xam. ku def leneen su bopp man àndu na ca. kon moom li nga xam ne bii dégg maam moom la nu gisoon ci moom. lu mu mës a am da koy joxe. da daan joxe ba amul di leb di joxe. di leb di joxe. di leb di joxe. dund na ba dee day fay bor ndax bu amul lu mu joxe leb joxe. leb joxe. nit daana ñëw. mu xam ni kii am na lu muy wut amul xaalis bu mu ko jox. man mu yebal ma man mii wax ak yéen ne ma Abdou demal ci tokkër ba nga gasal ma ñam bi takk indi joxal ma ki ñëw. wala mu ñam bi ñorul ma demal ci tokkër darkase nga watt ca dikk jox ki. kon da daan bay da daan dundee bay. bay la mas di dundee. moom la daan dundee. moom la mas di dundee. kon yéen dongo yi nekkoon ci kër gi yéen da ngeen daan bay loo xam ne si moom la góor gi daan dundee ak di ci dimbali jullit yàlla. wallaahi loolu moo am. loolu mu nekkoon tarbiya seen tarbiya yi. li ci des. suñ masaan mbay ma jaax. ñu deqi gerte yi góob dugub ji. ci lu ma fekke day ñu defar dugub ji. mu dindi asaka ja defar gerte gi dindi asaka ja mu boros dugub ji def ci saaku tegal fa wa Cheikh Saay ak Cheikh Mouhamed Fadal waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen hadiya maam gerte gi mu fay dindi asakaam bu noppee ci asaka ja mu yóbbu ko ci coopérative ba not ko fa këyit wa notti ba Cheikh Saay ak Cheikh Mouhamed Fadal la koy jox. allahu akbar. nii moom nii lii la daan dundee. allahu akbar. waaw. daana laaj addiya. waaye bu ma saan laaj addiya ba pare ñoom la koy jox. ñoom la koy jox waa kër la koy jox. sallallahu alayhi wa sallam. waaw. kooku loolu la doon def lim nu doon laaj. da ko doon laaj waaye da koy jox waa kër yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. dégg nga ko noonu ko góor gi waxee. dundu gaa ngi noonu ni nga xam ne nii la mag ñi daan dundee. mooy bay jaamu yàlla. sell nga xam ne tarbiya ci seenu njaboot fa tabarakallahu gis nga ni mu ko waxee ci dundu maam Cheikh Makhtar nga xam ne daan na bay mais bu mbay ma ñoree la muy jëkk a def mooy génn li waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mu jël jox leen ko kon loolu moo nekkoon dundu maam Cheikh Makhtar Diop ci ngumba waaye ginnaaw bi yàlla dogalee maam Cheikh Makhtar jëm mag yàlla dogal njabootam gi màgg ñi nga xam ne tey ki ko jëkk a nekk xalifaam di Cheikh Mahfou dund gi nga xam ne noonu la Cheikh Makhtar na dundee naka la fa bàyyee waate ginnaawam njabootam googu li tàmbalee ci Cheikh Mahfou ak i rakkam ak i magam. alhamdulilah rabbil alamin ñoom de zéro faute. Cheikh Mahfou Diop ak i rakkam zéro faute. la Cheikh Makhtar doon doxal rek la ñuy doxal. jamono soppiku dégg maam Cheikh Mahfou. lu bàyyam daan doxal mu di ko doxal gérer gàmmu ga. dégg maam. di ko waxtaane na ko bàyyam daan waxtaane même plan waaye moom Cheikh Mahfou moom daaw laaj addiya ndax booba jamono soppiku na laaj metti na waaw moom daal lu waay mënal sa bopp def ko ngir yàlla fay la hamdu laaju ma kenn addiya bay la wul góor la wul ndax booba jamono soppiku na booba jamono soppiku na moo xam ni boo ko defee da ngay lëjal nit ñi da nga leen di sonal te boobaa dañ lay daw nag moom nag mu ni nan ànd jaamu yàlla rek lu waaye man attan ko defal ko su bopp fay alhamdu ñu defal la ci tubaarkalla géré na gàmmu gi ba ni mu génne àdduna gàmmu gi dafa yokku kon fi ko bàyyam bàyyi woon mu ñëwee da koo yokk wax dëgg yàlla jooyu nu Cheikh Makhtar gannaawam ndax Cheikh Mahfou waaw ndax moo doon moom dafa dëggaloon xam jamono mais musul laaj addiya ndax boo ko doon laaj kenn du ma ci jiitu te musuma laaj addiya ndax ginnaaw bi yàlla dogalee wajuram wa làqu moom moo continuer seen tarbiya ci kër gi moo continuer suñu tarbiya waaw man mii wax ak yéen day fu ma jaar lu ma xam lu ma man gannaaw yàlla ci
kàddoom la ak ñaanam ak ndigalam moom Cheikh Mahfou Diop ndax baayam damaa yor ba ma mag ba may magum jëm mu magal tukkeetul dematul kon ay lijjante itam bariwul mu ni mu woo Cheikh Mahfou mu ñëw mu woo ma ñëw Cheikh Matar ni Cheikh Mahfou Diop ba muy ñetti yoon mu ne ko bis na ko tey Abdou mi jox naa la ko mu ngi sa loxo ndax bàyyam dama ko joxoon ngir jëm yàlla yonent bi ak lislaam yor naa ko ba mu magal lu ne war na ci moom te man dematuma dikkatuma ay gàcce nga la ma Cheikh Mahfou fu mu jaar ak man lépp rafet na macha allah ndax alhamdulilah rabbil alamin ñaanal na ma dégg na ma digal na ma la ma digaloon ba ma ko defee lu ma waxoon gis naa ko ñaanal na ma ñëw Ndakaaru diplôme ba soriwuloon 6e laa yem certificat d'études waaye yàlla jox na ma fa place boo xam ne bii borom bac laru yi ñoo ko doon loolu barke la loolu barke la man nekk ci nag lu dul dee gis naa ko lu dul dee yàlla li ma ci musal ngir yàlla ak ñaanam kon Diop gàcce ngalaama tabarakallahu dégg nga ni ñu ko waxee sunu baay bi kon daf lay wan ne tarbiya rek am solo noonu la ma ngi daan tarbiya dañuy jël defar sa ruu waaye defar sa jëmm ba am yar waaye defar sa ruu ba nga nangoo sonn nga xam ne xàmmee nga xiif xàmmee nga mar waaye doo wonk te doo jooy mukk loolu la ma ngi daan tarbiya mais bi loolu amee tim gis ngeen ni mu def sunu baay bi jël jox ko taawam ba di Cheikh Al Mahfou waaye mu nekk ak moom ci nekkin bu rafet fa tabarakallahu tey gis nga ko ni mu ko waxee nga xam ne yar nañ ko yar boo xam ni bi muy am liggéey am na liggéey boo xam ne nit mën na am ay diplôme sax te du ko am waaye loolu yëpp li ko waral mooy barke ba da leen topp kon barke moom solo waaye dafa mel ne Baye Abdou barke day bëgg ruus ci ji jamono ndax ndaw ñu bari nangatuñu baatub tarbiya boobu ñu daan def ci kër sëriñ si nga xam ne sëriñ si dañ daan jël tarbiya la defar sa ruu tarbiya boobu léegi dafa commencé wàññi ndax fi jamono toll est-ce que tey mag ñi fi nekkoon nañu doon dundee jamono doo ko laajatul ba tax léegi kenn nangootul la dem tarbiya sa kër sëriñ lan moo indi loolu li xew léegi tey ci Baye Abdou loolu day la ci sama xam-xam mooy axiru zaman la rek waaw axiru zaman la woon yu bari dafa woon ni ndax luñ jàngal jàng alxuraan tuddi yàlla liggéey rek lañu xam léegi nag da ngay fay bàyyi métier ma bàyyi fa njàng ma tëdd jot nga bëgg a tekki loolu nag dégg ma boo ko defee faw sa jikko yàqu sa jikko yàqu waaw da ngay toll ci xaleel nga jàng dégg maam njàng ma alhamdulilah rabbil alamin nga nekk ab Alxuraan di jàngale di ci force wërsëg dégg nga wala nga tarbiya am ngërëmal sa sëriñ dégg maam di tedd ba faaw waaw léegi nag da ngaa bëgg di jóg rek xëy tekki te loolu nag mënul nekk wala toog muy dox waaw toog muy dox mënul nekk toog muy dox nun day sant nañu yàlla tarbiye nañu ndax nekk ci loxoy nit mu lay digal ngay dégg mu lay tere ngay bàyyi loolu mooy tarbiya loolu nag yàlla dimbali na ci ba laq nañu ngërëmal Cheikh Matar laq nañu ngërëmal Cheikh Mahfou alhamdulilah Cheikh Matar Diop ci loxoom bind na ñaari tampe Cheikh jox ma ko tabarakallah te amu ci benn boo xam ne bam ma ko joxe yëg naa ko dañuy toog rek mu laa mu poosam génne jox ma tabarakallah waaye alhamdulilah rabbil alamin ndax loola la ma ci doy sant yàlla yëpp mooy nit dafa am carrière liggéey ak retraite waaye li ma ci takk te mu wóor ma ni loolu yàlla defal na ko mooy sama toogaay bii ma toog ci retraite moo dàq ba may liggéey feer wu ne ma fayu alhamdulilah yàlla seeda na ko alhamdulilah waaw alhamdulilah alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah sant nañu yàlla bu baax xam nga loolu yëpp li koy indi rek mooy barke mu am solo waaye xam naa Baye Abdou ñuy dikkal rek démb ci njàngum démb ak njàngum tey ndax dañu seetlu léegi njàng mi soppeeku na lool zikar bi nga xam ni tey jii moom la mag ñi daan zikar ba nit ki di ko dégg wala fu góor yàlla di toll di dégg zikar su wér soo xam ne si boo ko déggee sa yaram daw bu jooy amee jooy wala léegi lépp dafa soppeeku Baye Abdou ci njàngum démb ak njàngum tey lan nga ñu ci mën a indil ci ay njàngum tey daal ama yàlla baal woyaan la rek woyaan woyaanaa la rek
defuñu ko ngir yàlla ndax raar na nga gis tant bu ñuy jàng ba nit xëy jóg rek jooy daanu jooy ndax jàng yi doo ko wutale musique daanaka de fukki tabala kenn ku ne di tëggee na la neex loolu kenn xamul lu mu doon loolu axiru zaman bee ko indi waaye dégg maam bokkul ak li war a xew li war a xew waaw bokkul mu ne ci dara nag ndax addunaa ko indi waaye nag la nga daan def am la nga bëgg da nga def fukkam tey te doo am dara waaw loolu mooy li ñu nekk daanaka alhamdulilah rabbil alamin ndax wolof nee na bu góor dabee morom ma ca doxin wala koy tudd yàlla koy tagg yonent bi di dóor tabale Cheikh Abdul Xaadir Jilani sultaanul awliya ku ñëw mën la seetaan waaye boo melee ne alhamdulilah sabar nga lu demee nen daanaka de daanaka léegi la ndax léegi ku munta def loolu sax daanaka jànkor tabale yi fukki tabala kenn ku ne di tëgg na la neex dëgg-dëgg loolu du tabala donc nag loolu lan moo ciy xalaat Baye Abdou ak ban solution lañ ci mën a jël ndax ñu mel ne yéen ñi nga xam ne ay magi tarix bi ngeen xam ne seen baat mën naa joti fu ne lan ngeen war a digal ndaw ñu dellu si waat seen xel ci fii ñu toll tey ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man nag boo ma laajee loolu danaa ci sawar lool ndax daanaka bi soppi ko amee ba léegi ci loolu laay xeex sama kër gi kenn ñi mee fee doo dégg maam ñeenti tabala jëm kaw du am fii talmat yi ñu def ak yi ñàkk fayda it du am fii te ñi fi jaar jàng ñëpp seede nañu loolu waaw ndax tudd yàlla ak tabala yi dañ daan ànd ba góor yàlla yi di daanu léegi gisatoo ko déedéet waaw parce que defin wi la kon alhamdulilah rabbi ñaanal xale yi rek buñ góorgóorlu jëm ko delloo ci démb parce que looy def dégg ma fanweeri at ñeent fukki at juróom fukki at te amoo ci avancement xam nga li ngay def amul solo de waaw loolu la waaw te képp kuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te muy dëgg ci yow doo ñàkk fayda doo torox kenn du la yërëm te ku la gis teral la sallallahu alayhi wa sallam alayhi salaatu wasalaam waaw moom loolu tagg yonent bi moom loolu la doo doyadi doo ñàkk fayda ku la gis bëgg la teral la sallallahu alayhi wa sallam alayhi salaatu wasalaam waaw comme moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla suwaayee jox ni roy leen ko xam nga ne ku koy tagg te dëggal ko doo am benn problème àdduna tedd ba dee dem àjjana waaw sallallahu alayhi salaatu wasalaam Baye Abdou barakallahu gis nga tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel nga xam ne boo koy def da ngay silwiset da ngay am yar da ngay am teggin ko wax ndax tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam àndul ak fuuy àndul ak bew waaye tagg yonent bi dëggal te dëggu la waaye nag nit ki boo xoolee tey fi jamono toll njàng mi dafa dem ba léegi kenn xamatu lu muy nuru damay wax ne léegi dem nañ ba toll foo xam ne ñi nga xam ne ñoo di ay xaaj dëgg mënatu ñoo fanaan ci ab tànt ndax léegi li xew kenn xamul lu mu doon kon ñi di ay ndaw te toll ci nañu defaraat seen toogaay te xam ne fii jamono tollootuñu fu ñuy méngale am njàng ak sabar waaye tolluwuñ fu ñuy méngale am njàng ak i caaxaan ndax tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ay caaxaan te képp ku yàlla jagleel baat bu neex jagleel la xam-xam nga war a tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne si tey jii bu kilifa yëpp toogee man koo seetaan wax dëgg fa yàlla it war nañoo defaraat suñu toogaay bu baax a baax Baye Abdou ni nga xam ne noonu lañ ko doon waxee ci magi démb yan mag ñoo daan ñëw ci kër gi daan fi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne tey boo toogee bu mujj yàgg rek nga namm seeni way nga xam ne daan nañ toog fii ci kër gi di tagg yonent bi sa kanam loolu day sama baay bi muy jóde daana tagg yonent ci kër Cheikh Makhtar alayhi salaatu wasalaam bañ ca jógee alhamdulilah rabbil alamina man bi ma yoree daayira bi sil bu yee Juuf bu Mbuur waaja man tagg tudd yàlla tagg yonent bi te gaaw a daanu ndeysaan waaw moom musulooy mukk Karbala eggale ko day daanu balaa ak mu daanu ndeysaan booba benn galen rek moo xew waaw ba mu ca jógee Cheikh Ngala Sow Baye Ngala mu ñëw moom itam teg ko fa mu ko tegoon rek waaw di tudd yàlla na mu gën a rafet di na mu gën a selle ba léegi ay doomam ñoo ko fa wóotu waaye mbir mi dafa am changement boo xam ne bii dégg maam amaguñ ci paj-paj ndax xam Cheikh Makhtar mii fi nekk tey
mi ngi wax de ci tëgg meeg njàng mi ndax def na fi benn manière ci benn gàmmu Cheikh Saad bu sama doom dañuy jàng yi dox sarax yi dox ba jamono Cheikh na sama doom jóg war a jàng alxuraan bi mu jógee jàng alxuraan ak façon bi mu koy jànge jàng kenn jógul kenn joxewul keroog Cheikh Makhtar dafa daanu mu ni ko jox ma micro bi mu laaj ko micro bi mu ni waaw man ndax damay bëgg a waaru wala nit ñi boog lan moo fi nekk ba ñu commencé ba léegi ñi fiy jàng seeni poos fees na del ak galgu na bi te ñoo ñëpp liñ doon nettali waxi nit rek lañ doon nettali kii taxaw di nettali waxi yàlla boobu ba léegi gisuma kenn ku jóg gisuma kenn ko joxe jox leen ko addiya kon Diop li fi bàyyi woon téye na ko jamono nag moo naqaree seere ndax la ngay dégle ak la ñuy def ça fait deux waaye yal na yàlla guddal fanam dafa may ku wér amin waaw maanaa ci waxin rek Diop yàlla na gudd fan loolu te ànd ak wér amin ya rabbal alamin ndax lu bàyyam defoon yokku na dëgg la bàyyam ci gannaaw Cheikh Mahfou ci gannaaw bàyyam lu mu fi bàyyi woon yokku na waaye moom itam bi fi Cheikh Mahfou jógee lu mu fi bàyyi woon yokku na macha allah ci dëggal ak tabe dégg maam ak liggéey macha allah waaw te it laajul kenn addiye nag fa bàyyam jaaroon rek la jaar bu ko doon laaj de musuma ko laaj man dëgg la Cheikh Makhtar Diop déggaguma ko mu laaj addiya te man bu ko doon laaj dama ne kenn du ma ci jiitu dëgg la waaye musuma laaj addiya dëgg la yal na yàlla guddal fanam te may ko wér amin ya rabbal alamin yan bi ko yàlla yan ndimbalu yàlla la ak liggéeyam ak tarbiyaam ndax ba Aydara Chérif Aydara doomu Cheikh Modou Fadel Dia doomu Cheikh Mahfou Dia doomu Cheikh na Cheikh Saad bu xeet dafa sumbi mbubum teraangaam solal ko devant tout le monde mu téye ko géré ko te loolu yombul ku toll ne ba Aydara wax ni Cheikh Makhtar Diop lépp lu ma yilif fii Ndakaaru ba Nimzaat jox naa ko Cheikh Makhtar mu ngi ci loxoom bu ma kenn laaj bu ma kenn jox kuy laaj na ko laaj kuy joxe na ko jox ku yor teraanga di ma ko yor dajeeg moom joxuloo ko jarul nga egg si yow yàlla na yàlla guddal fanam te amiin ya rabbal alamin jaayi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amiin ñun de jooyinu Cheikh Makhtar maamam ñu tudde ko jooyinu itam bàyyim Cheikh Mahfou ndax ci waxin rek suma bàyyam suma maamam defaloon fukk Cheikh Mahfou bàyyam def na ko téeméer allahu akbar suma Cheikh Mahfou defaloon téeméer man Cheikh Abdou Mboub Cheikh Makhtar mi defal na ma junni allahu akbar ci yàlla ak yent beeg l'islam nag ak ngor ak njub macha allah barakallahu dégg ngeen nañu ko sunu baay bi waxee tey su ngeen seetaanee émission bi xam ne émission la boo xam ne li ci spécial mooy fekk góor ñi nga xam ne ñooy góor yàlla yi ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekkoon ak mag ñi jëkk ña waaye ñoom it la mag ñi yaroon ñoom la mag ñi def ci ñoom barke ñooñu ñu war a taataan ci ñoom barke war a taataan ci ñoom xam-xam ndax boo leen jegee di nga xam ne ñii dañoo liggéeyal yàlla waaye liggéeyal nitu yàlla ba am ngërëm kon li am solo mooy ñun ndaw ñi nga xam ne dañu nekk ci tarixa bi te yàlla dogal ñu ñuy tarbiyu ci kër sëriñ si ñu defaraat sunuy toogaay gën a xoolaat bu baax fi ñuy teg sunu tànk te xam ne ak taalibe fa mu nekkoon fa la nekk ba tey la koy dëggal ak li ko xam ni mooy tax loola gën a mën a jëm kanam te gën a rafet mooy ñun ñu defaraat sunu bopp bañ fee yàqoo ndax mag ñi ñoo ñàkk nañ seen kër yi ba dara du ko yàq ñun nag ñoo ciy yàqoo moo waral nag kon li xew léegi xew waaye gis ngeen njàngum démb ak njàngum tey ni ko sunu bàyyi nettilee démb benn galañ la woon ñetti tabala rek waaye tey li xew kenn xamatul lu muy nuru waaye bu nu delsee rek ci penc ma ba léegi di Daaru Diop Baye Abdou tey Cheikh Makhtar Diop mi nga xam ne mooy xalifa bi tey nekk fi toog fi toogaayu baayam waaye nag toog fi toogaayu maamam Cheikh Makhtar yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér bi yàlla dogalee mu nekk feek njaboot gi nga xam ne fii nu toll mag ñu bëri ñi daan tàgg yonent bi nekkoon ci kër gi ñii jiitu ji nañ ñi ci des ay mag lañ tey mbir mi mujje ci seeni loxoy doom yan ndigal ngay joxewaat waaye yan
conseil ngay joxe xale yi nga xam ne ñu toll ci kër gi tey yor galañ bi yor mbir mi di ko doxal yan conseil nga leen di conseil pour ñu gën a defaraat seen toogaay. alhamdulilah rabbil alamina lu may yomba tontu la. moom wax nañu dégg. moom Cheikh Matar wax na leen ñu dégg ne leen respecté leen tabala yi ngeen tudd yàlla ngir yàlla waay nit yi boo ko yaakaaree mun la lii moo ma neex te loolu mu ko neex moo neex yàlla neex yonent bi nga nekk ca dëgg la Cheikh Matar wax na leen ni respecté leen tabala yi ngeen tëgg ko niñ ko baaxoo tëggee ku def leneen nag yaa ko def waaye moom la ko war wax na ko dëgg la moom la mu doon ne ci maamam mooy tabe wax ngir yàlla moom mii nag moom li ko yàlla dimbalee jamono soppiku na ba xam naa da koo xam wax ja bariwul bu noppee ni yàlla nekk yonent bi rek noppi na wallaahi lu mu am nag joxe ko ngir yàlla ak yonent bi moom Cheikh Matar mi fi nekk yàlla fi yàgg lool wallaahi fi yàgg lool waaw te it ñi fi bàyyam bàyyi woon ku toog place am dégg nga ko nee na ñii sama àndoon ak sama maam di ko tarbiya ba ñu jógee fi ñu ànd ak sama baay di ko tarbiya man nekk ak ñoom tey ñi fi des bu ñuy jàpp ni samay taalibe lañu déedéet samay waajur lañu samay waajur lañu non gàmm gu ne noonu la koy waxee dëgg la waaw nee na ñi àndoon ak sama maam di ko tarbiya dellu ànd ak sama baay di ko tarbiya ba tey ma def fi ñëw di ànd ak man buñ jàpp ni mukk def naa leen taalibe samay waajur lañu kon nag Jóob moom wàcc na tabarakallah waaw yal na yàlla guddal fanam te may ko wér wallaahi wallaahi jaay la bi sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf xam naa ni waxtu waa ngi noonu daanaka di daw di ñëw waaye nii rek lañ koy baaxoo defee incha allah ba gàmmu gi di jeex lii lépp di wàccaayu gàmmu boo xam ne Al Moukhtar TV dañu jóg ànd ak ñi nga xam ne ñoom la ñu war a àndal yëpp ci ñi nga xam ne vraiment ñooy tarixa bi fenn fu nekk ñu fas yéene incha allah dem fa waxtaan ak ña nga xam ne ñoom ñoo taxawaay boobee nga xam ni fala ma ngi taxaw woon bàyyiwuñu benn kër ci kër Cheikh Saad Bou fenn fu nekk incha allah télévision bi dina fa ñëw ñu waxtaane gàmmu démb ak gàmmu tey waaye waxtaane nag tarixa bi ni mu doon doxee démb ak nii muy doxee tey ñu xool li nga xam ne lu ñu war a joyanti la rek ñu joyanti ko loolu rek moo waral waa émission bi jóg xam na Baye Abdou ci sa kàddu yu mujj ci kër gi njabootu Cheikh Makhtar waaye taalibe yi yan conseil ngay joxe rawatina nag relève bi nga xam ne relève Daaru Jóob nga xam ne it bi mag ñi demee ba magal nee nañ mag ñi toog leen fas yéene ñoom itam fa ko mag ñi tegoon ñu teg fa seen tànk lan nga leen di gën a dolli ci ay conseil ba di leen ñaanal yàlla rek ñu fonk ndigal bàyyi tere buñ ko fa tegee dara du ma sa changé wax dëgg yàlla Cheikh Matar sonalul kenn waaye bu kenn ku ne jàppee ni juddu màggal juddu yonent bi dalaa war alayhi salaatu wasalaam buñ fa dajee kenn ku ne def la mu tollool guddi gi day réglé day baax te dara du ma si sikk wax dëgg yàlla it bu ñu seetloo gis ni mbir mi dafa yokk ndax kër gàmmo gi daraan yem rek ci biir kër Cheikh Mahfou léegi gàmmo gi génn na ba ci biti bañ fay defar ay baas faf ñu génne tànt bi ci biti kon kay yokku la dëgg la yokk na dëgg la sang boo ko fa def nag yàlla na ko yàlla ak yonent bi fay amin amin ndax màggal na juddub Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam nu mu tuddati Khalifa Dia moo am chance yàlla baaxe ko mu defar tàntu kër Cheikh Makhtar fi ñuy màggali juddu Seydina Mohamed def ko Nguraan def ko kër sëñ Aline Ba def ko kër Cheikh Saad Bou Diop yàlla na yàlla guddal fanam te may ko wér amin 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 waaw bu ñëpp doon politique noonu politique du ñaaw du arab dëgg la waaye alhamdulilah rabbil alamin moom loolu la def daal ci ayam waaw fu ñuy màggali jur bi yonent bi rek def na fa tànt waaw kon alhamdulilah rabbil alamin yàlla na yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàmm nu aar nu amin amin ba nu fekki gàmmu go amin amin maa ngi ci profité invité sama soppi yëpp am na ñu ma jot wax naa leen ko pour nu ndajaloo fa rek màggal jur bi Seydina Mohamed maa ngi invité ñëpp góor ak jigéen amin amin xam naa sa kàddu yu mujj rek Baye Abdou kàddu yi ngay tàggoo ci émission bi te ñaanal ñi tit bu baax ndax lii itam ñi ko seq ñëpp sa njaboot lañ waaw nga ñaanal ñu bu baax ba li ñu yéene ci télévision bi mu wër àdduna
nga ñaanal ñu ko bu baax. waaw nu ngi ñaan yàlla ci barkeb Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. barkeb Cheikh de Calaw barkeb Cheikh Makhtar xeet barkeb Cheikh Mahfou xeet barkeb Cheikh Mahfou yi Cheikh Makhtar Diop mi fi nekk xeet. yal na leen yàlla may fu kawe fa ngeen ko yaakaar amiin yaa rabbal alamin. waaw fu ngeen ko yaakaar rek yàlla na ngeen egg fu ko kawe amiin yaa rabbal. te lépp nag di l'islam rek waaw ak dëgg yal na leen ko yàlla defal ci barke yonent bi amiin amiin. waaw jërë ngeen jëf jërëjëf alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf. lii rafet na ndax dana ku bëgg a dégg te bëgg lu baax lii boo ko déggee war nga mën a soppiku wallahi waaw wallahi ndax noonu lii la ñu xam lii la ñu yaroo ci la ñu màgg moom la ñu xam waaw mooy teg ko ci dëgg rek tudd yàlla tagg Seydina mi jàng alxuraan bu ñu demee ci tabala ji benn galen la ñu xam rek loolu nag bu soppi ko jamono ko soppi waaye teguwul ci yoon wallahi dëgg waaw wallahi dëgg teguwul ci yoon jërëjëf sunu baay Abdou ñu ngi am mbégte di am contentement bu baax a baax di la gërëm te di la sant te di la ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla guddal sa fan lool te wéral la barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam sa njaboot géetim yàlla def ci barke macha allah ñi nekk ci bitim réew ak ñi ne ci biir réew mi yëpp mboolem koo xam ne njabootu Abdou Baye Abdou la ak njabootu l'islam bi yëpp rek ñu ngi leen di ñaanal bu baax yàlla taxawu leen yàlla sàmm leen yàlla aar leen xam naa noonu lañ koy defee rek xam naa di gërëm bu baax nag ñi nekkoon ci caméra bi di Khalifa Mbuub ak Ousmane Mbuub ñoom itam ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax waaye di gërëm bu baax it suñu jarbaat bi moom itam nga xam ne Mbay boobu ba léegi mu ngi ci liggéey bi di gërëm nag suñu assistant Baye Cheikh Seck mooy doon assister émission bi fa tabarakallahu am nañu mbégte ci émission bu am solo bi nga xam ne tey ji Al Moukhtar TV indil nañ leen ko xam naa dañ leen di tàggoo rek tàggoo budul tàggoo incha allah ay bis bii di ñëw ñu indilaat leen beneen numéro ci démb ak tey. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la